bismillahi rahmaani rahim fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci tool Xaadimu Rasul. a'uuzu billahi mina saytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bismillahi maa ngi sant sun boroom buur bi nga xam ni jomb naa wutal moroom. bismillaahi maa ngi sant sun boroom buur bi nga xam ni jomb naa wutal moroom. te jullit ci Mustafa soppeem ba moom mi mu tànn def ko muy buntam ba. te sant Seex Bamba bu wér te yeeslu fedd lisaan njëbal fasaat góorgóorlu ngir xam ni moom la yàlla def xadiimu lil Mustafa muy jëwriñam ju yéemu. ma jéema waaye Seex Abdu Xaadir Mbàkke ak doon te lottu naa bi dooni sakki. mooy doomi Bamba tey donoom ci lislaam moo fonk sunna moonu doy fasun amaam. amul moroom ngeen ji imaam mooy ki ko doon ku dib jullit seere na moo mat li mu doon. ñëwam ga fii ci àddinaay sunug texe li yëkkërey ku dul boroom doo ko fexe. doy na ci ay kiimaanam ak ay mbootam ganeem ga àddina ba tax dañ koo lëm. ajjuma ñetti fan ci weeru tam xarit lëmbër ma feeñ seytaane jàq na bërët. lislaam di ree ngir ab kenoom sampooti na kéefar di jooy ngirub sancam tuxooti na. taarix ba ne ca xaama jalsa sin la woon daarul xaliimi fii ci ndaam la xewoon. Seex Abdurahmaan moo ko yëgal Seex Bamba dikkam ga fii mbir ma kërey baatin ba. ak gane seem ci àdduna doy kiimaan Seex Bamba wax na ca lu tax muy ilimaan. bis bam gane àdduna lañ yónnee ndaw ca Sayxu Bamba jëmm ji teel naa raw. mu daldi woo maam Ceerno jox ko tur waa wax ko ci moom ay mbir yu rëy laaxar waa. dal ni ko feek ngay del si nag may naa la waaju la seen texe na dolli naa la. ak koo fi seen texeem nga bul ko sikk ci daraja yi gan googuy door a dikk. moo tax ba maam Ceerno guddal yoonam waa ngir bëgg ñépp am texe xeetam waa. nee na ko gan gi am na ay maqaama yoo xam ni feeñtil lut bisub xiyaama. ngir gan gu ñëw ëndaale yi karaama xam ngeen ni kii du tabi ci malaama. ci agrawam la tànn listixaama aw ca bu wér moo tax mu am imaama. mu nekk ndaam ci ndigalal Seex Bamba fa kër sëriñ ndaam Abdu may yaaram ba. bam ne fa jàng mbër ma dal koy woolu mu dal di dem njaareem mu maa wax loolu. maam Abdu boole koog sëriñ Mataar Sorong ñu ànd yoon wa wut si njaareem ñoo kañoŋ. Seex Bamba ne bu mu doxu naaj te bu mu feeñ lii lañ saxoo ba yegg si njaareem mës la feeñ. nee nañ keroog ba mu nuyoog Seex Bamba la dal di koy jox alxuraan kaamil ba. ca bam sasin mu dal di dal xuraanu wattu bu gaaw moo teel a doy kiimaanu. Seex Bamba jox na ko fa mbubbum boppam jox ko fa mbóot yu rëy yu kenn dul mën a xam. téye ko fa biir doora xëy ñaanal ko jox ko ndigal mu del si ndaam waajal ko. naka mu yegg si daldi door njàngam ma maam Abdurahmaan kii jàngal mbër ma. wax nañ ni bam yegg see ci ajji lañ ko woo ci ndigalal Bamba mu daldi fay bawoo.
woowale yoon la làq nag maqaama matur wala mboo dolli koy karaama mu daldi fay jógeeti ñëw Gédé Buso ngir yeggalem njàngam ca Maam Mbàkke Buso ab diir bu néew mu bind kaamil jox ko jàng fayit lépp lu war mu xam ko jommal na képp kuy boroom sariixa mooy ilimaani gaaya gëm haqiiqa daa boole yaar yi def ko aw doxiinam moo tax ba buur gërëm ko jox ko ay ndam lislaama dib toolam mësul xëy ci laneen sunnaa di ab boppam te waxtoom mës laneen moom daa jëloon bu wér siraatal mustaqim def kom ngërëm moo di karim ibnul karim yiteem ja jëpp mooy ndigalal boroomam ak dimbali bindeef xamun moroomam dalay fajal saajo boole cag ñaan ñaana maraw fital ga mbaate aw saan loolu la doon ne woon ca Sayxu Bamba kii mooy mbégum jaam ñi di doomi Bamba moo gëm rasulullahi moo roy léppam daana ko royloo taalubeem ak képpam moo sell ay cosaan te baaxi bokku Mbàkkeen Buso bi la te bul ko sikk giñ naa ni moom siggal na Sayxu Bamba buur yàlla yit gërëm ko moog yonen ba Seex Abdu Xaadir yaa dundal sunna bu wér yaa sopp yonen ba ak ñoñam yaa doon lu mbër am na fi ay sunna yu ñépp fàtte bàyyi ko fee moom rekk laa ciy sette moo ko jëloon jëfe ko diirub dundam fu masa dégge noddu buur moo bari ndam Seex Abdu Xaadir mooy doonay Seex Bamba daana ko roy ci kaw sunna si yonen ba moom daana wax ni sunna si mooy ndigalam ci lañ ko awloo léppam it ci la ko am farloom nga ci jaamu mëseesu koo gis jëmmam ja it safoon na képp ku ko gis telim sasoo ci alxuraan ak xasida kenn mënta tax mu jënn moo rëy maqasada waxtu juleem daw ca xam tawak naaj sedd baag tàngoor wa lépp lay ñaaj fonk na waxtu wi ba daf koy waajal toog di ko xaar man kii dama far jaaxal day soñit jaam ñi ci waxtu julli di leen ci ñaax man mooma doy ci julli am na fi bis mu waaj ba jekk jëm jumaa xiinu ngelaw saqi wutar mina sama waaye keroog laa gis mu fab kaalaam ga muuroo ko daldi wan gannaaw këram ga xuus na keroog ngelaw laak pëndam ba jaar na ca biir dënnoom ya ak tawam ba daldi ni seef ca biir jumaa ja jiite ko dal nuy xamal ni buur bi yàlla jar na ko lii tax sëriñ si maase def ko seen imaam moom la nu yaakaarit keroog yawmal xiyaam jiite na fii ñaar fukki at yu mankiwul lu dul ci aj Makkata kon dafee newul te loolu doy na sëkk ay karaama tegtal la it ci ak kaweem maqaama ma wax la tey lu waraloon demam ga ngir aji néegub yàlla cay ñëwum ga Seex Bamba moo ko feeñu daal kam yetti yoon jox ko ndigal boobee la dal di jàpp yoon feeñ na ko Tuuba feeñ ko it fa Njaaréem feeñ ko Mbusoobe kii mbiram jar naa yéem Seex Abdu Xaadir Mbakke yow yaa sell sa lépp a set sa lépp a leer yaay xellu li yàlla digle moo ci man kudul moom yéem na nu nun wammat nu jox nu sun boroom saahiram ak baatin ba lépp yàlla la nun fonk nan ko sopp nañ ko wóor na la
xayrul anaami moo ko sopp moo ko xam moo xeñtu sunnaam aw ca man mii maa la gëm moo fonk Seex Bamba te jox ko war maam moo sell pëstéef nii ma sayxan wa imaam xaqiiqatoog sariixatooy àndaaram calay na toog gëm naa ni moo dib yaaram li des ci duniyaa am kemam dootu ci ñëw waaju ko miin dootoo ko bàyyi dang ko naw soo ko masaana gis mu dégg noddu bàyyi na lum jàppoon walaay moo tedd waxtu da koy jooxe ca biir maxtaar ma njëlbéen nga laa jublu ku weddi laaj ma te ñépp ñum toogal danaa leen jóg leen julli ji lii ma wax sore na ak neen sunnas nabil Mustafa moo ko dundal bu wér a wér man doob yi it moo ko matal sell ci kaw sell ci biir tey xaarif bu xam boroomam sàmm jeexal mépp lef dundam nga moo ko nos ba wépp waxtu am lum ca toggoo war ko ca jóg saytu way wee ci xat ndekon danaa ko lim fii par benn benn waaye kon yàgg fii leeral na diggam ak boroomam wóor na ak diggam ak jaam ñi bañam yesooy na nit ñépp it bëgg nañ ci moom ngir yàlla fonk na leen yor seen njariñ ngir yàlla ngir waaju ñëw defe ni moom rekk la moom ndax yëg ko ak fonk ko yow amoo moroom këram ga mooy dajewukaayu bokk yi ñoom ñépp fay daje si ak taalibe yi koo gëj a gis boo fa demee fekk ko fa mbaa boo fa nee jàng mu ñëw fekk la fa moo yaa gannaaw Mbàkke te daa boot ñépp seex ak sëriñ ñépp ko bokk sopp xam lépp wax lépp wolof da koo tere ndekon malim jikkoom yamel ne koy tari addabani jasiidinal muxtaaru waxoona feeñ ci moom huwal mibraaru moo sell moo yiwe te moo yar jëmmam xamul lu ñaaw sëfu ko kii amul kem siggal na lislaam ji te kenn du weddi Seex Abdu Xaadir Mbàkke moom moo tedd moo dëddu adduna te jublu jëm moo yóbbaloo taqwa te moo wér ak gëm moo yaatu moo lewet te moo leerub xol moo am sahaadatu te moo rëyub pal liimaan ju wér lislaamu ak lixsaanu la boole woon feeñal na ay kiimaanu rafet jikkoog tabe te leerub xar kanam yërëmi ndaw terali mag moo rëy ndam jox na mbiram rabbu samaa wal ardi jëf na mu tax jaabi xayri qardi moo bari maslaa dellu xam ak bokku daana ko seet bam leer mu dal koy jokku am na ci may gu leer gu ñépp seere te lii ma wax réew mépp ñoo ciy seere xam naa ci moom jikko yu rëy yoo xam ni mëneesu koo lim waaye maa ngi wax ni man fekke naa ay yooni yoon muy dimbali nit ñum xamul te lii ma wax duy demale dellooti gis ay ruu yu dëgg mal faatu mu dëpp leen ba ñu dundaat lu yaatu ku weddi lii ma wax ko gaayu siiwa siiw ñoo xam ni xaw tuuti ñu saay moom moo fa teew daal leen di ñaanal ruuya doora del si mooy laq waay hindahuloole ram si Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo matub sëriñ ci gépp wet boole ca yit bari njariñ moom daana wax war nan di sant sun boroom ngir cant day waral ndoleen warali koom wéetal na yàlla xam ko gëm ay ndogalam te daa ko jaamu it bu wér aw ndigalam daawut cofit nit mbaa mu ñàkki aajo
laajkat ya moom moo doon ay saak saajo ki koy jox ak kiy laaj si ñoom la yamale ñooyam fi moom daraja daawul teqale tabam ga mooy waame wu dotti ko ca kaw xamewuloon tunda ki xur moo matanaw du fat boroom alal ca biir néegam ya du gotti laajkat ya royal jikkoom ya daana waxit laajkat yi ñoo may dimbuli ñooy mangasiin yàlla moo faggu fale day bett as gor jox ko ngir jëmmi boroom te kenn du yëg ji jëmm kat amul moroom daana di seet ay bokk yuy tële nañu mu leen di yónnee ndaw tëkkat mës la kañu te yi tëkkat fu mu dugge ab noppam faju mu boole kook ubbi buntam daawul taju bu dee lu jëm ci yàlla moo ca gën a gaaw bu dee la neen mu làmb poosam ni la waaw te kim xam ak kim xamul ak ay jaambur daana di faj seen yitte kii mooy sunu mbër jëfam ju baax daa maase woon ne ab taw xamewuloon ku sant Siise mbaa Saw moo doon Seex Bamba bu wér ci lépp def na xalifatoom yilif na ñépp jëmm ja ak jëfiin wa lépp lañ niroo mooy leen ci moom jàpp ko mel ni ñuy gëroo xam naa ci moom bëgg gu tar ci Mustafa ak waa këram giñ naan ñi kii milxu na faa boo jaxasoo ak moom daldi sopp Mustafa sa lépp jag nga dem ba Marwata ak Safa siyaar na njool Makka faraw la toom ba indal Madina moo bayaa toolam ba su takkusaan masaana jot mu daldi woo setteem ya ñépp génn daldi dajaloo ñu daldi door ataaya jaag waxtaan wa ci siidina Muhammadin royteef wa sahaaba yaak seen jëf ya mooy waxtaanam amul waneen moo sell moo dib yaaram daana ci wax bay tudd bis ak waxtu daa ci joxe misaal yu leer moo wattu soo ko gisaan sa njaqareek sa tiit ma daldi ni mes juyante ak sa mbég ma xol ni gëriif nga daldi féex am mbégte Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo am yitte du fakk am nuyoo te daawul cof nit te mos la tas yaakaari gaaya daa ñëwit du daggit nuyoo ba mbaa muy doya dal ganam ña day yaatal di seddaley alal du jëkka rocci ay loxoom feeg rocci woo ñépp ko bëgg Mbàkke ñépp koy safoo soo ko nuyoo mu ree la laaj la bokk ya di bég ci yow booleeg ci raanga ak bernde ya te soo ko nee jàkk sa xel faw mu dem ci sin boroom wat naa ni am nay ngërëmam te fum la romb daldi lay jëkkëb nuyoo ubbil la xar kanam ga yaag sa mbooloo jàmmante baat maslaam ma dootul gis ko ku mel ni moom ab xarnu dootul am ko day fekk mag moo xam ni kam daa topp jiitu na moom mu fal ko raw ko fapp sës ko ci boppam boole kook safoo ko jikoy tiraanga kooka xëy seddoo ko am na ci ñoo xam ni daleen daa woolu suñ fa gëjee bii sang maakoolu daana solit dallam di dem ci réew mi di xeet liy mbooloo di ram réew mi yiisa mu dem mbaakol ba weesu lappe ngir Mbàkke fu mu dem am fa moom ay soppe yiisa mu jëm Jolof ba àgg bustaan at mu jotit daana siyaara Poroxaan maam asta waalo it da koy siyaara kem na mu daa siyaara sun maam jaara maam sañ bu soobe daf ko daa siyaare ji
Mbàkke Bawol moo dëddu sun adduna ji wutoon na bis boo xam ne daf koy yendu biir xuru Mbàkke kii amul fii ndend ajjuma yit ca lay siyaar Seex Bamba ngir mooy wasiilatoom te mooy sangam ba waa kër sëriñ bi yit daleen daa nemmiku di toppatoo seen mbir te mës la beddiku Seex Abdulaay daana ko woo kendal lu rëy defal koy tiraanga ak beer ndey doy daana demit ca Seex Suwaybu alxemes daa ko siyaar nii la saxoo ba xëy ni mes mag ñi fi Seex Bamba ba woon daana ca dem di fedleeg ñoom kóllëreem moo am xorom rafet jikkoog taaru lewet la boole ak xay gu mat Seex Jiili moo am doole loo ma sa wax lu jëm ëllëg dana ca teg insha Allah ngir am na moom fa mu ko teg loo mu sa wax lu jëm ëllëg daana ca teg insha Allah ngir am na moom fa mu ko teg yi yet lay digal ku jébbulu ci moom góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom fonk liggéey ngir mooy joxe tiraanga boole ca yiw watandikuy yaraanga day tere ab julit mu noonu mbokkam te koy digal kum gis mu def ni boppam day digle aw yiw di terab safaanam tey dajalay miskiin di leen jox ay ñam sukoor jotaa mu waq mboolem mangasiin séddale way laaj ya ba tax ñépp a ko miin tabaski daawul fanaanoo men xar daawu cayam day séddaley njëkken du mer fajal na as gor daani biir yu kenn yëgul dog na fi buumi gàcce yit yu kenn tinul am na fi ñooñ lawlaahu ñan ca kaso ba moo leen tinoo ngir am na moom ay martaba daana digal jigéen ñi ñuy muur seeni cër ndigal yi it daana ko fàttale bu wér mooy yàlla it mës la safoo ku koy jëfe ku dégg ay ndigalamit doo ko kafe te mës la dañ diirub dundam di xettile ku te deni wax leen fan lan koy jëlee man fekke naa bis waaju ñëw jóge Jolof néew doole lool wopp di daanu bay tërëf andil ko ordonnance wuréy gaaral ko mu daldi koy jox lim bu mat ñaanal ko gannaaw bëkkat lay doora laaj waajaw turam ji baaxamat sëkk te moom la buur gërëm ñépp a ko jooy fu nuy jëlee te am kemam Seex Jiili mi ku mel ni moom mësula am julleem ga yoor yoorit da koo saxal bu wér ak jaamu yàlla moom xanaa am na ci cër foo tudde aw turam ñu teg ca ëskey ngir tedd nga am yal na ko buur dollee fay way faatu yee ko jëkka jooy ngir ñaan gaa te képp kum ñaanal nga raw samaas gaa moo daa julee néew ya di jot seen ruu ya day dem ba armeel ya di sol botam ya baraana it xew-xew bu mag boo xam ni loxo ma tax mu jag te it ngeen gëm ni am na fi gaa yoo xam ni nii seen kër ya moo ko tabax jox leen ko raw na gor ya mooy tudd it doom ya di jëndi wardunaas sun sangi bi ku mel ni moom jëru la raas gaaw la tànnoon muy bisub tukkeem ya na leen ko tànn ngir dajeeg njëgam ya Seex Abdu Xaadir tukki bi feeñal na ci kiimaan yu rëy na tëlli sax ëpp na ci baraana ay gaay yuñ tëjoon ca réew ya bam ko yëgee la ñaan ya dal ni kam ya ay saa yu néew ñu bàyyi leen ñu ñibbisi te ku ci ñëw daldi siyaar say bis bisi daanañ refule nit mu ñëw jooytu koko di sàkku ñaan Seex Jiili ñaan tafle koko te naa ko yaakaar naa ni daañu wuute woowale yoon ak wile duñ yamooti
bu delluwaatee duñ ko contrôler far dañ koy jalax mu wéy mu xam ni gis na mbër ab diir bu néew nga dégg kooka yónnee ay adiyaam tey sant nii lay soññee ay yooni yoon maa fekke lii cib saalam ak yama fekkewul kilee di biyaaram moo baaxu baaxin Mbàkke moo raw gaaya mu am maqaama boole koog wilaaya mës la xëccoo lenn lu jëm ci duniyaa du dara jaam du koom ma moo xam duniyaa feeñal na ay xar baax yu wér yu sikkuwul kenn mënu koo lim ci këyit ngir ëppwul kenn mësu koo yëngal te fees na dell lut jaamu yàlla ak aw ndigal ni cell du digle mbir bàyyi ko fee bañ koo jëfe lum tere it doo ko jëseen kii ka jafe am na fi bis mu woote fii ci Baxdaad ni nañ si yaare xayma bi te yees luwaat daldi ni biig Rasuulullaahi ñëw na fi ànd ak saaba ya ñu ñëw fekk ma fii te ñépp nag xam nañ ni mi mbir yombul ngir gis Rasuulullaahi lii kat woyeful raw na ca nag mu jóg di seet si waayam te gis ko képp ci nelaw doy nay ndam xam ngeen ni kii maqaama ya ak daraja ya romb na xel ngir daa taxoo woon jàkka ya soppeem ya ak wëlëre yeeg taalube yi seen xol ya wéet na jommi nañ ak bokk yi caal xemes la tàggutoog mbooloo ma ñaanal na leen wéetal na it réewam ma ajuma ñëw kenn gisatul seex jiili ndekete booba waaj na jëm lil iili bët dalatul ci moom ba nii mu laqoo ñu dul ñësës ci moom te daawuñ soowoo fukk ak juróom ñaar di dibéer ci aw kori tisbaar ja julli na ko wallaay moo gore ñibbeem gërëy na fees na dell ak ay mbóot kenn sañu ko leeral ci way ngir dafa xoot jàkkaam ja jooy naa jooya jooy ngir dëddu ga jumaay Tuubaa xaacu moom ngir julli ga Tuubaa ka wéet te ñépp ne demam ga mooy ndog mu rëy ndekon walaay ayam gaaw gàtt na waaye la ca feeñ ci xiiwal kenn mënu ko lim Mbàkke kenn looful dund bu yomb lool te ànd ak jàmm xol yépp naat seex ji li cey bii sàmm xel yépp dal nit ñépp bég cey mii at kenn du ko fàtte lii bu yàggoon ndaw mat giñ naa ni lii ma xam ci moom ba way ko lu néew a néew la boo jógoon xiyaas ko moo gën a néew kopp ci géej ngir at yi lem xam ci moom daa bariwul ni set yi te way ko war na képp kuy tuddoo jullit ndaxte danoo bayal ci waar wi luñ mënut taxawlu naa ngir darajaam dee su ko xam ak baaxamit géej la mënee su koo xalam jikkoom yu baax ya it li wér kenn du ko jot loo wax waxit mu des lu rëy lu kenn xamut nan yee salaat pasteef ci moom te topp ko taaw ca tànkam ya di wéy te xeñtu ko man Mustapha Gay mi ko way nag maa ngi ñaan ci barke Seex Jiili nu mucc cib safaan yal na nu sun boroom bi taas ci barkeem te may nu ay xiiwal yu rëy yu ñépp yéem yal na ko buur yàlla fayaat te dolli ko ay leeri leer yu jëm ci moom di dottiku te may njaboot di wér gu ànd ak gudd fan te wattu leen ci mépp ndog diirub zaman te may nu nun taalibe yeeg soppeem yi nu sax ci jub tey jëf ci kaw ndigal yi sàmmal nu gëm gi def nu nuy murit yu wér daqal nu saytaane ba dootun mën a lor te def nu nuy siddiiqu mbaa faaruuqu fegal nu lépp luy waral ak yuuxu te may nu it mujj gu rafet ak àjjana te lépp lun jëfati yëg ni nangu na ci darajay njool Makka ak Xadiimu
ak darajay seex ji li may karimu amina amina wa sallallahu ala muhammadin wa man walahu wa hibbihi alxadimi wa sahbi jamii ma faasa bil jannati zu rushdin mutii allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim taslima